ginnaaw bi ñu toogee di xaar keroog ba léegi bi ñu falee président bu bees fal premier ministre bu bees ñu ngi doon xaar gouvernement bu bees wax dëgg fa yàlla nag man sénégalais laa Sénégal laa juddoo yaroo Sénégal màggee Sénégal kon lu may ñaan sunu borom rek mooy sunu Sénégal gee ak lu mënti am rek yàlla na Sénégal am ndam yàlla na Sénégal am jàmm yàlla na Sénégal émerger toog naa fii sori nañu lool réew ma maag samay morom ñii ñu ngi France ñii ñu ngi Amérique ñii ñu ngi Italie ñii ñu ngi partout ci àdduna bi lu leen yóbbu rek mooy xool lu nu am as tuut ñëwaat ca réew ma am lu nu def pour seen Sénégal continuer di jëm si kanam toog nañu gis nañu liste bi nga xamante ni wax nañ ko léegi-léegi ci télé yi ak ci rajo yi mooy ministres yi maanaam nommé nañu 25 ministres ak 30 ak 5 foog naa secrétaire bu ma juumut muy 30 yàlla na fa yem nag yàlla na fa yem yàlla bu mu nekk gouvernement yi ñu doon gisi tamit bu njëkk gouvernement 250 ministres yoo xamante ni amuñu bopp amuñu genn jàppalewuñu askan wi gauche jàppalewuñu askan wi droite même bu dee yenn ministres yi ñu ngi doon def seen liggéey carrément même bu dee yenn ministres yi ñu ngi doon jàppale askan wi mais lii ma gis tey jii wax dëgg fa yàlla duma Pastef duma Ousmane Sonko duma Diomaye Faye sénégalais la mais kontaan naa pour le moment ci lii nga xamante ni joxe nañ ko comme ay nouveau ministres yu bees pour yu ñu dajj ci carton ñëpp a ngi doon tiit di xalaat ne que dañuy jëli ji ñoom Baara Ndiaye defi ji leen ay ministre religieux jëli ji ay ñoom Aïda Mbodj ancien gloire mairie Maguette ya ñëw def leen ay ministre de la femme ak jëli ji ay Mimi Touré ancien gloire ànd ak nguur pendant 12 ans xaar ba nguur gi des rek 3 semaines pour daanu nga daal di yollek bëgg a ñëw bokkaat beneen nguur yaakaaroon naa ni loolu la ñuy andi mais alhamdulillahi rabbil alamin def nañu leneen loo xamante ni loolu la askan wi doon xaar donc dem leen ne joko njal dem leen ne jaajëf dem leen ne merci dem leen ne thank you ci lii ngeen xam ne formé ngeen ko seen gouvernement bu bees bi Ousmane Sonko daal di koy jiite yàlla na gouvernement bi yéene bu nu am si sénégalais ñu daal di koy doxal ba sénégalais yi continuer kontaan bu ko defee bu ngeen bëggee 250 000 mandats sax jël leen parce que réew mi lu nu soxla rek mooy ñu koy liggéey parce que réew mi amul benn tey parti politique boo xamante ni dañoo bind ba ngay juddu que yaa war a moom Sénégal wala yaa war a doxal Sénégal déedéet danoo ne sénégalais boo xamante ni pare nga pour liggéey Sénégal ñëwal nga jiite Sénégal parce que amul benn ministre bu nu gën ñun néew di doole bi ndey amul benn directeur wala benn sax président bu nu gën ñun néew di doole bi ndey Sénégal pour tous les Sénégalais donc l'homme qu'il faut à la place qu'il faut lii ma gis nag gouvernement bi ñu tëral kontaan naa si trop yàlla bu yaakaar tas yàlla bu yaakaar tas gis nañu ñu jël général Baptiste foog naa bu ma juumul moo nekkoon gendarmerie xam na luy gendarmerie kooku buñ ko àndee ministre des forces armées wàcc na dina xam botu gendarme yi lu muy jar dina xam tenue gendarme yi lu muy jar dina xam fetalu gendarme yi ak armée beeg loolu yëpp lu muy jar bu ko defee ay sous facturation yu kenn xamul dootu fi am bu ko defee dootuñu toog gendarme yi toog soxla lacrymogène duñ ko am gendarme yi toog soxla oto duñ ko am dama ne encore une fois joko njal si gouvernement bu bees bii jërë ngeen jëf si gouvernement bu bees bii yàlla na leen yàlla defaral jàmm ak sutura ba ngeen mën a doxal sunu Sénégal gii ndax bu ma toogee fii ci France ñu jékki-jékki ñu ne Sénégal de am na léegi ay terre yuy dem ba Tamba ak Fouta loolu sama fierté lay doon parce que fii dama fi nekk ak ay Mauritaniens ay Maliens ay Guinéens ay Marocains ñoom ñëpp bu ñuy xool Sénégal bu ne émergé na émergé lul pour Ousmane Sonko émergé lul pour Bassirou Diomaye Faye man mii toog ak ñoom di waxtaan man la émergé loo maay siggil drapeau bi bu boobaa kon encore une fois lu may ñaan yàlla na ngeen am ndam si seen lii ngeen commencé muy seen poste ministère yi bees yi ngeen jox l'homme qu'il faut à la place qu'il faut gis nañu it ñu ne jox nañu ministre de la justice ki nga xamante ni bu ma juumul mooy ancien procureur waaw loolu it ba léegi wàccu leen yoon ministre de la justice waruñu ko jël ak jox ko ab benn politicien boo xam ne xamul luy justice
ku sëqat mu tëj ku tissooli mu tëj ku faqasalu mu tëj déedéet ministre de la justice jox nañ ko procureur bi xam na lan mooy coono justice bi xam na ndaw ñi nekk si kaso bi lu ñuy daj xam na ñi nga xamante ni jàpp nañ leen si ndaw war nañ leen mën a jéggal ainsi de suite loolu la ñu soxla ñu koy kontaane ki ñu ne it mooy ministre de l'intérieur bu ma juumul moom it général la wala leneen corps armé la xam na nguur loolu la ñu soxla ñuy liggéey sunu réew soxla wuñu tey jii ay nit nekk ay politiciens nga am base sa Pikine wala Tëngéej wala Caaroy nga gagné sa base rek ñu naan dañ lay récompenser poste ministériel du noonu parfois gars yi tànn ay cuune ñëpp xam nañ ne am na ministre de la république yoo xamante ni jaar nañ fi depuis Diouf wala Wade ba ci Macky Sall gii bu démb doon tey du nekk ay ministre lu leen may poste ministériel rek c'est parce que am nañu 10 personnes 20 personnes seen ginnaaw waruñu nommer ministre de la république parce que am na 10 000 personnes si ginnaaw déedéet ministre de la république pour ñu nommer ko da nga war a am compétence bi am yar bi am xam-xam bi am loyauté bi am xam adduna bi loolu c'est très important li ñu doon yóbbee jamono yi nga xamante ni ñu ngi si weesu yépp ci politique depuis Wade ki Diouf ba si Macky Sall gii mooy dañuy jékki-jékki rek ñu ne Pikine Mamadou Ndiaye comme am na fa base gagné na rek def nañ ko ministre wala Tambacounda Koumba Diouf gagné na base am rek nañ ko def ministre loolu moo war a jeex Sénégal poste ministériel c'est pas poste tailleur c'est pas poste defarkatu juuti dañu war a respecter sénégalais yi xam ne ñoom buñ fa toogee sénégalais lañ fa toogal encore une fois gisoon nañu Ousmane Sonko 2017 ne woon na bu nu faloo incha allah dañ fiy dindi li nga xamante ni mooy kii noir lu mu tuddati sax kii noir rey leen ma loolu noir maa ngi fàtte daal war nga caisse noire bu ma juumut waa na continuer si loolu caisse noire bi ay milliards loolu nañ ko tas joxaat ko askan wi ne woon nañu tamit képp koo xamante ni amoon nga poste feneen buñ la falee ministre da ngay bàyyi poste boobu parce que tamit nañ waxtaan wax dëgg ci la benn taat mënut war ñaari mbaam benn taat mënul war ñaari mbaam munoo nekk maire Koupentoum bëgg nekk ministre de tàndarma nekk Dakar doo xam waa Koupentoum lu ñuy daj loolu dafa war a jeex benn directeur na nekk directeur mais pas directeur ministre directeur député ministre maire loolu dafa war a jeex sénégalais yi jàng bëri nañu jël sénégalais yi nga xam ne xam nañu luy état bu ñu toogee foofu nga xam ne mooy fu ñuy defee conseil des ministres ñu fay waxu sénégalais yi wax fa coono askan bi kii ñu jël muy ministre des forces armées bu fa demee na fa wax coono gendarme yi na fa wax coono militaire yi kii nga xam ne mooy ministre de l'intérieur bu demee na fa wax coono ñi nga xamante ni ñooy police yi tey jii Sénégal man police yi dem leen yërëm Sénégal gendarme yi dem leen yërëm booy boo si gis bëgg na nekk gendarme booy boo si gis bëgg na nekk policier mais ku gën a sonn ku gën a torox si Sénégal boo xoolee ñoom la ngoon bi boo taxawee padduwaa ñoom rek ngay gis ñuy stop du dëgg du yoon nit mënul ñëw def armée def bango def militaire def lépp sonn bay bëgg a dee mënoo am sax vélo jamono jooju ñu fal benn ministre de la république si benn 1 an 2 ans mu gaare 588 ak 30 immeubles di mën a dem di ñëw ay doomam di dem di ñëw yow mi nga xam ne sa baqana ngi si xottu gerte parce que bu ñuy nelaw yooyu yaa ñuy veye mënoo am scooter bu baax loolu ministre yi bees yi bëgg naa bépp gendarme rawatina gendarme yi gradé yi nañ leen dolli seen salaire ñu wàññi politique bi li ñuy def si vax yeeg lu ñuy def si lacoste yeeg lu ñuy def si tiset yeeg lu ñuy def si pancarte yeeg milliards yooyu xej na si askan wi encore une fois rëmtëm bi tam yaa astu géy bi c'est trop nañu ko wàññi nañu ko dugal ci armée bi dimbali surtout les gendarmes parce que ñoom en personne danoo war a am sécurité pour ñu gën ñu mën a sécuriser mais da ngay gis ab gendarme taxaw buntu pompier ba 2 heures du matin di stop yéen a ngi siy teg seen bët ab policier taxaw pompier 2 heures du matin di stop yéen a ngi siy teg seen bët dañoo romb jamono jooju heure gii bu doon nguur yee ngi doxal normal policier boo gis lu mu dee buy ñibbi dina gaare oto même bu dee kalandoo bu 1 million la gendarme boo gis buy ñibbi këram dina gaare scooter am même bu dee scooter bu 500 000 la mais gendarme boo xam ne salaire am lu yàlla xam doy na ay ñaar fukki junneeg ay 125 000 ak ay 150 000 ak te liggéey bu ñuy def si askan wi ñu ngi si naaj bi ñu ngi si coono bi ministre de la république di fayeeku ay millions secrétaire ministre di fayeeku ay millions garde corps ministre amul lu mu lekk amul lu mu naan nanu xoolaat loolu encore une fois ñu jàppale ndaw ñi surtout ndaw ñi
heureusement genre Tahirou Sarr bi gisuñu leen foofu xalaatuñ ne sax nekk nañ ay ministre heureusement genre Dame Mbodj bi mbelelelelelel bu bëri bi ñooñu jëluñu leen ministre heureusement genre Aminata Touré yi Mimi Touré ñooñu boolewuñ leen si gouvernement bi parce que tey jii bu ñu jëloon Mimi Touré dugal ko si gouvernement bi kon lu gars yi di naan rupture nekkul rupture nañu wante dëgg Mimi Touré depuis Ablaye Wade ak ab Macky Sall ak ba si Senghor ñoom ñëpp nguuru nañu Aïda Mbodj depuis Senghor ak Ablaye Wade ak Macky Sall ñoom ñëpp ñu nguuru beneen nguur bëgg ñëwaat heureusement ba kële moom maire ba leen nu mu tuddati Mame Diarra Fam heureusement ba mu écarté boppam depuis ay jamono tiis sax moom mu poussé wet gars yi lu kenn xamut mooy am Sénégal gii dafa war a nekk Sénégal boo xamante ni dañu war a nekk Sénégal émergent pour toujours yenn dëkk yi nga xam ne ñu ngi ci Afrique bi di ñu teg bët di ñu ñee dañ ñu war a continuer di ñu ñee ñu continuer di liggéey suñu Sénégal ci solidarité ñu jàppale surtout jigéen ñi ñuy xëy di dugg si sunu yaay yi di jaay jën yi ca marché yi ñuy xool nuñ leen mën a taxawee ci ay financement booy yi di taaba di góorlu ñu xool nuñ leen jàppalee financement yi bañ a nekk rek am nga baralon wala yow sa yaay kilifa la sa papa kilifa la yow yaay am financement jaaykatu ceebu keccax ba du am financement jaaykatu fonde ba du am financement jaaykatu ndambe ba du am financement nit ñi ñoo sonn si politique boobu encore une fois ñu jàppale sénégalais yi taxawu sénégalais yi jàmm sax si Sénégal faw gis nañu tamit xaw ma MFDC la xaw ma la nag lan def nañu seen sortie démb dañ leen bëgg a wax ngeen toogee wet gis nañu ñuy tëkku président bu bees bi di ko naan ay poussin laak ku bees laak cuuj laak cuuj bi sénégalais yépp dañoo ànd si ginnaawam pour jàppale ko toog leen seen ruq Sénégal dëkk jàmm Sénégal dëkk salaam indépendance mënut am Casamance bu ñu joxee Casamance indépendance signifie dinañ ko jox Tëngéej dinañ ko jox Saint-Louis dinañ ko jox Tambacounda Sénégal benn Sénégal la dañuy bokk ndey bokk baay coono yi Casamance yi doon dund depuis des siècles et des siècles ñëw ñu écarter loolu ñu woo nit ñi si mbéy ñu liggéey Casamance tey jii buñ fa dugaloon alal boo xam ne dinañ ci béy benn ndaw dootul dem bitim réew Fuuta gale buñ fa dugaloon xaalis ci mbéy benn xale dootul dem bitim réew am nañu sunu ay ressources am nañu ndox am nañu soleil am nañu suuf bu baax nanu góorlu surtout ñu arrêté politique 24 heures sur 24 7 jours sur 7 45 jours sur 45 jours rajo yi télé yi ñu dimbali ñu si invité yenn nit ñi mbelelelelele débat yu bord de fontaine yu amul bopp amul genn nanu xool nu ñu invité ay nit ñu wax ñu développement nan nga mën a béyee dans une semaine tamaate ba ñor nan nga mën a defaree waxande nan nga mën a defaree armoire tailleur bi nan nga mën a ñawee nañuy invité ñooñu si plateau télé yi ñu arrêté di invité nit ñi yenn soi-disant politiciens yi 24 heures sur 24 wajajajajajaj émission politique 24 heures sur 24 sonn nañ si danoo bëgg encore gouvernement bi ñu may leen ñu jàppale leen ñun ñëpp bokk ndey bokk bàyyi ñu liggéey pour sunu gaal gi mën a costé buñ ko defee fii ñii di gas ñii di suul dañuy retardé te at yii ñu jëm ñu ngi si 2024 2025 ba 2026 atu émerger wala doon encore une fois ñu jàppale sénégalais yi ñu liggéey encore une fois ñu gën a sécuriser waat suñu dëkk pétrole bee ngi ñëw gaz gee ngi ñëw seytaane waxul dëgg waaye yàq na xel ñu bëri jamono ji bu ñu sañoon Sénégal gii du am pétrole du am gaz donc ñun sénégalais yi xam nañ ne pétrole ñëw na gaz ñëw na ñu ngi naan sax si mois de juin bi courant bi dina commencé wàññeeku kon xam ngeen loolu sunu njëriñ te la bu ñu xejal benn nit bu jóge bitim réew sunu biir jamono yi émeutes yi passé gis ngeen ivoiriens yi dañoo daw ñëw maliens yi daw ñëw Guinée yi daw ñëw ñoom ñëpp dañoo ñëwoon pour sunu Sénégal gii na tàq yàlla sunu borom dinu suturaal si kilifa diine yeeg seen ñaan Sénégal gi continue di nekk si jàmm si salaam jàmm Sénégal mooy sunu jàmm mooy jàmm président bi mooy jàmm ministre bi mooy jàmm directeur bi lu waaye mënti naa ñaan na ñaan jàmm Sénégal yàlla defaral ñu jàmm ak tawféex ñu continuer def sunu ay màggal ak sunu ay gàmmook sunu yooyu nga xam ne sunu ay cosaanu maam la ñu koy def sunu Sénégal gay xiiroo beeg ŋaayoo beeg xëccoo politique beeg ñu tegee ko wet jamono ji nekk ñu politique ñu xaari bu dee législative day ami xaar ba législative jege ñu politikaat mais 24 heures sur 24 à la une duñu wax métier ndaw ñi à la une duñu xool ñi nekk hôpitaux sonn à la une duñu xool politique rek parce que souvent yenn directeurs yi ñu ngi fay yenn presse yi ñuy wax si ñoom yenn ministres yi ñu ngi fay yenn presse yi ñuy wax si ñoom dem leen ngeen gëstu ji artisan yi defarkatu cin yi defarkatu tame yi defarkatu
vélo pédale yeeg xale yeeg ñii di liggéey dem leen di seeti ji ñooñu li ngeen nar a wane si presse bi bëri na li ngeen war a wane si internet bi bëri na ngeen bàyyi rek di invité borom costume yi ñu ñëw foofu di wane ne que ñoom ñoo mënte duñ si ñaari salaamaaleykum encore une fois ma yemale fi live bi di ñaanal gouvernement bu bees bi yàlla na leen borom bi dollil sutura yàlla dimbali leen ba li ñu jëm incha allah mooy liggéey pour un Sénégal meilleur yàlla buñ si am défaite yàlla nañu si am victoire seen victoire mooy sama victoire seen défaite nag mooy sama défaite yàlla na leen yàlla defal jàmm defal Sénégalais yëpp jàmm sunu kilifa diine sunu kilifa aada yi defal ñëpp jàmm kii fi jóge tey muy sunu papa jooju politicien boobu it Boun Abdallah Dionne yàlla na ko yàlla yërëm xaare ko aljana moom ak ñu mu fa fekk ak ñi ko fay waaj a fekk yépp yàlla sotti jàmm ji Sénégal Sénégal sunu Sénégal un peuple un but une foi politique jeex na ñëpp bokk ndey ak baay dem liggéey pour un Sénégal meilleur jaa ngeen jëf la famille ba beneen live incha allahu rabbihi jaa ngeen jëf ba beneen yoon incha allah ñu fanaan ak jàmm